أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli mbokk yi déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital si nuyoo yi ak ziyaara yi sunu kilifa yu baax yi Baay Cheikh Ahmada Tidiane Niang Sëriñ Babacar Mbay si kër Mbay Fall di nuyu sunu baay Ceerno Ahmad Tidiane Tall ci baro bi Jëkkël ak Ceerno Ahmad Muxtaar Baro ci Okaam ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura gudd fan ak mujj gu rafet waaw di nuyu ñëpp waaw di nuyu waa diaspora bi di leen ñaanal yàlla defal leen wér ak wérle ak sutura yàlla defal leen teraanga ak xéewal ñu ngi jot seen message yi ak seen appel yëpp ak seen encouragement yi ñu ngi ciy kontaan lool di ci am mbégte di ñaanal yàlla way dawle yàlla yërëm jéggal leen yàlla yéegee leen barzax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñi tëdd si kër yi ak si hôpitaux yi yàlla may leen wér bañ delluwaat si seeni soxla incha allahu rabbi mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala bu baax mi ñu mayaat ñu fekkee altine niñ ko ñaanee woon ñu ngi koy sant bu am tàmbali waaye xamuñ fu mu yem alhamdulillahi rabbil alamin ñëwati nañ rek niñ daan ñëwee ci altine bu ne di ñëw di joxe ay njariñ ci wàllu alquran incha allah tey nag daa am secret yaasin boo xamante ni bu yéeme la bu doy waar la ñuy joxe fii incha allah da nga koy liggéey si juróom-ñetti fan incha allah si juróom-ñetti fan nga koy liggéey ni nga koy liggéeyee mooy da nga koy bind da ngay bind suuratu yaasin am na juróom-ñaari mu biin boo àgg nga dugal fa sa tur dugal fa sa turu yaay waaw ba juróom-ñaari mu biin yëpp jeex noonu nga koy defee mu biin boo àgg nga dugal fa sa tur ak sa tur yaay ak sa aajo bi lu mu rëy rëyul si yàlla boo si ñaane yàlla faj ko yaa xam chef d'entreprise nga yaa xam daa am looy xëccoo daa am loo bëgg place bu kawe nga bëgg ko jot incha allah boo ko defee sunu borom subhanahu wa taala dina la ko jox ci kàttanam ak baaxam ak yewenam incha allah waaw boo ko bindee nii ba mu jeex nag da ngay commencé bisu dimanche boo sangoo saafara si nag dina am sungufu or ak sungufu xaalis moom lañ koy booleel boo sangoo ba pare nga jàpp julli ñaari rakka premier jour dimanche nga julli ñaari rakka loo jàng baax na nga sëlmal jàng yaasin ba àgg si salaamun qawlan min rabbir rahimin nga baamu ko 111 waaw ñaareelu bis bi tamit muy bisu altine boo sangoo ba pare nga jàpp julli ñaar rakka jàng yaasin ba salaamun qawlan min rabbir rahimin nga def ko 222 nga baamtu ko troisième jour mooy ñetteelu fan nga sangu jàpp julli ñaar rakka jàng yaasin ba salaamun qawlan min rabbir rahimin nga def ko 333 ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ñeenteelu fan bi tamit boo sangoo nga julli ñaar raka jàpp julli ñaar raka jàng yaasin ba salaamun qawlan min rabbir rahimin nga baamu ko 444 ñeenti téeméer ñeent fukk ak ñeent juróomeelu fan ba boo sangoo ba noppi nga jàpp julli ñaar raka toujours loo jàng rek baax na nga jàng suratu yaasin ba salaamun qawlan min rabbir rahimin nga baamu ko juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom 555 waaw juróom benneelu fan ba boo sangoo ba pare jàpp julli ñaar raka jàng yaasin ba salaamun qawlan min rabbir rahimin nga def ko 666 juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn juróom ñaareelu fan ba ci la saafara bi di jeexee nag boo sangoo ba pare juróom ñaareelu fan bi saafara bi fa lay jeexee bu jeexul tamit nga desal yaa xam mais fii lay matee
boo jullee ñaar rakka boo ko sangoo ba pare julli ñaar rakka sëlmal jàng yaasin ba salaamun qawlan min rabbir rahimin nga def ko 777 juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar nga àggali saar wi ba mu jeex waaw juróom-ñetteelu fan ba nag da ngay julli ñaar rakka boo sëlmale doo sangoo saafara bi de da ngay jàpp julli ñaar rakka toog sa sajaada waaw nga jàng yaasin ba àgg wa zalalnaaha fa minha rakubuhum wa minha yaakulun nga baamu ko 1111 junni téeméer ak fukk ak benn nga àggali saar wi incha allahu rabbi ku ko defee nii balaa bés baa dellu si loo sàkku si lii ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ak yéwénam ak barke yaasin ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaasin li ma quri ala yaasin loo ci yéene rek loo ci jàng rek yàlla defal la ko waaw waaye nag alxuraan toujours damay wax ku ko gëm boo ko gëmee rek boo ko defee sunu borom defal la ko incha allahu rabbi waaw yaakaar naa leer na ñu ñëw si bayre place yëkkati ko wala bayre njaay waaw wala bayre nga nekk ci mbooloo nga bëgg ñu ràññee la nga fesoo lool waaye nag toujours dañuy wax du man sax maa koy wax mag ñi dañ naan bayre day ànd ak kaaraange waaw képp ku ko def yàlla dina la may bayre bu yéeme waaw dina la may bayre bu kawe bayre bu siiw macha allah waaye nag li gën mooy nit ki wut kaaraange def ko ci sinon rek mën na am ay effet secondaire waaw ba dugal la si ay xat-xat mën na dem ba dugg kaso sax waaw zuyina linnaasi xubbu saxwaatu min annisaai walbanina walqanaatiri almuqandarati min alzahabi walfiddati والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب mimi fa nekk juróom-ñett la zuyina linnaasi su ma juumul nga bindaat maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwal azizul hakim moom boo ko wàññee fukki miim la su ma juumul incha allah juróom-ñetti mimi ci kaw mooy yu zuyina yi da nga ciy bind 174 mooy am wàllu dunya mooy xayu xayum nga bind sa tur ak sa turu nday si juróom-ñetti miim yi noonu nga koy defee maa yaftahi tamit fukki miim yi noonu nga koy defee bind 174 bind sa tur ak sa turu yaay incha allah nga wut belwel ngel wut 594 xobu siddéem waaw mooy fii sidrin loolu lay jàpp boo ko adadee nga wut parfum dangomaan incha allah bu soobee yàlla nga koy sangoo 14 jours loo jaay mu jar foo dugg wala foo romb yow la ñuy tudd waaw loo xëccoo si kàttanu yàlla ak mbaaxam yaa ko moom waaw mais nag li gën mooy nit ki wut kaaraange teg ko ci côté bi di ko sangoo wala mu wut ndomb boo xam ne kaaraange la waaw ndax bayre moom am na bayre yoo xam ne bayre yu yéeme la xaw ma bayre bukki lañ koy wax xaw ma mu ngi noonu daal yal na yàlla jàppale suturaal ñu incha allah mbokk yi ñu ñëw ci koo xam ne da nga yor soxna suy bañ a sëy ak yow am na ñoo xam ne dañuy yor ay soxna yoo xam ne dañuy lànk ni duñ sëy ak seen borom kër wala nga yor njaboot wala ay doom yoo xam ne déggaluñ la wala nga yor fas boo xam ne dafa bañ incha allah afa xayra diinillahi tabxuuna wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa ilayhi turjaun kii dinañ ko bind 9 fois waaw am na nuñ koy bindee am luñ ci dugal buñ ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dafa xaw a compliqué ak niñ koy liggéeyee am na ñoo xam ne boo ko waxee mën na leen jaaxal wala mu frisé leen ku ko yittewoo rek boo ñu woowee ñun dinañ waxtaan ak yow incha allah boo ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam li nga ci bëgg yëpp yàlla dina la ko defal ci kàttanu borom bi ak mbaaxam incha allahu rabbi bu soobee yàlla néew kàttan tamit ak télé am na loo xam ne gaaw na ci lool waaw boo wutee sikket ñeenti tànk yi ngay raxas sikket bi ni mu taxawee da ngay raxas ñeenti tànk yi boole kook mbokk maanaam nga baxal ko am na aayaat alxuraan yi ñuy bind boole ko incha allah buñ ko joxee boromam mu koy yéey def ci tuuti xorom
barki yonent bi dina am kàttan boo xam ne kàttan bu ko yéem la kàttan dina ko am 100% kàttan lay am 100% incha allahu rabbi waaw bu ko defee rek mbokk yi ñu yemale ko fi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu fekkee waat beneen altine ñun ñëpp ñu fekkee kenn bañ a manqué yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla faj soxla yi yàlla faj jàngoro yi jàngoro yaram yi jàngoro xol yi jàngoro poos yi lépp yàlla faj ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Ablaye Ndour technicien bi ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. تبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه